mooy at taqwa wa man yattaqillah yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra waaw na wa man yattaqillah li ko nit ñi di firee mooy ku ragal yàlla at taqwa firiwul ragal yàlla li mu firi mooy ku bàyyi yàlla xel waaw wa man yattaqillah ku bàyyi yàlla xel te mu wóor ko ni bàyyi nga ko xel yukaffir anhu sayyi'ati yàlla nee na mën naa am boo ma jégguluwul sax ci yu ñaaw yi nga def du ma xaar nga jéggulu ma ko ndax wóor gi ma wóor ni bàyyi nga ma xel danaa la ko bal te doo ma ko wax te la ma cay teg mooy wa yu'zim lahu ajra waaw te mooy ma jox ko lu mu suturloo waaw loolu nga koo firi ma jox ko lu mu suturloo waaw waaw bu ñeenteel bi mooy at tasbix mooy lan mooy yàlla doy la ba lu la keneen def dootoo ko gis looluy tasbix ok yàlla doy la ba lu la keneen def dootoo ko gis et que leçon bi yonent bi la ko ñu ko jox keroog bañ ko saagaata saaga yàlla mu ni tey àdduna tukki di xool asamaan si ndax defe ne yàlla day taw ay xeer yàlla dégg nga ñu saaga ma dégg nga ñu saaga la di defe ni yàlla danaan ko tey ma wàcc xeer parce que wa laqad na'lamu annahu yadiqu sadruka bima yaquluun mu defe ni da cay tegtale mu ne ko fa sabbih bi hamdi rabbik wa kun min as-sajidin mas nga dégg loolu mu ne ko teg ma bët rek teg ma bët fa sabbih bi hamdi rabbik teg ma bët te sujootal ma xam nga lu tax bu ma jiituwul woon ci yow rek nga saaga ma waaw parce que ma kunta tadri ma alkitabu wala al iman yaag ñëpp a yemoon walakin jaalnaahu nuura nahdi bihi man nasha mais baatu man nasha kam ma wóor ni mérité na ko waaw kam ma wóor ni mérité na ko danaa ko nampal sama leer nahdi sëñ Cheikh nee na nampal lay firi kon nga xam ni bokk leer du lu ñuy zikar da ngay dem te ko yàlla jox mu jox la weenam ok waaw ok loolu tax lii gën mooy nga xam sa mécanisme xam nga yonent bi moom bi yàlla waxee loolu tontu bi gàtt na wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum seen borom nee na ñaan leen ko bu ngeen ko ñaanee dana leen wuyu mais ci biir loolu yàlla ñëwaat ni fadkuruni adkurkum ok yàlla doo ko fàtte ba xëy rek am lu ni këtt ni jonn nga ñëw ni ko ay ca yàlla def ni ba ngeen amagul soxla dara jaaxalagu leen ca booba jamono fadkuruni waaw bu ngeen ma fàttalikoo ba dara xewagul azkurkum ma fàttaliku leen ba dara xewee noonu la demee kon nag doo xaar rek ba dara xew nga soog a ñëw ci yàlla def ni la nga fàttaliku ma ba dara xewagul boo ko defee bu dara xewee mayit ma fàttaliku la